soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare ñoo ngi fii ci Daaru Salaam Typ ci toolu Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Abdoul Bachir di nuyu bu baax a baax suñu mbokk yi ñuy dégg seen micro di tey jii nag ñoo ngi fii ci tool yi nekk fii ci waañ wi ñu bokk ci jëriñ ñu yor wàllu waañ wi kon bisimilah sëñ bi. jërëjëf organisation bi moom métti na méttiwut ndax li tax mën a métti na mooy mbooloo mu toll ne ñi wàcc ci tool yi kenn ku nekk ñëw ak pas-pasam ak naaj wi ni mu tàngee nekk ci naaj wi ba heure bi mu xiif mar su ñëwee li muy daal di bëgg a gis moom mooy na lekk wala na naan su ko defee yow mi nga xam ne yaa nekk fii nag da ngay am patient nga mën a muñ mën a tollee lu bëree bëri nga yaatal sa dënn nga fas yéene ko teral ko dalal ko jox ko mu lekk nga jox ko mu naan waaye laata boobu itam dañu fee nekk ak suñu mbokk ahlu tarbiya wa tarxiib li kulli man yaxtam bi xidmati Seex Xaadim nga xamante ñoom la sëñ bi jox wàllu waañ wi liggéey bi nag ci kim nekk njiitam mooy sëñ Moustapha Guèye saa su nekk ñu di ko bàyyi xel ñun sëriñ bi dafa wax ne ñun ay taalibe bopp lañu waaye dañuy jàppale sëñ Moustapha rek ci liggéey bi kon ñenn ñi ña nga ca waar wa di ahlu tarbiya wa tarxiib ñen ñaa nga ca waar a di góob ñenn ñi nag ñoo nekk fii ci waañ wi ànd ak jigéen ñi di togg ak a yàq waaw fi mu toll ñu ngi ci fanweeri mbana yi moom lañ togg yenn mbana yi def nañ ko mbaxal yenn yi def ko ceeb yenn it suñu mbokk yi nga xam ne demande nañ dañoo soxla ay doxini saalum yoo xam ne dañ koy def mu ànd ak ceebu ndawal mu ànd ak ndawal moom lañ leen ko toggal ñu ngi defar ay café ndox mi sedd glace gi beñe bi su boobu léegi yéen ngeen gis ak mbur mi wax dëgg yàlla dara manqué wut lépp ñëw ci góorgóorlu si kéem tolluwaay kattan ngir fas yéene dab bànneexu taalibe yi di ci sàkku ngërëmal sëriñ bi waaw tur bi Mountakha Diagne moom Cheikh Amadou Mountakha ahlu tarbiya wa tarxiib li kulli man yaxtam bi xidmati Seex Xaadim waaw ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg fi loolu Mbàkke te wér ndax lépp moom la waaye nag yombul woote ñu wis la yombul te it mbooloo mën naa bari waaye bokk ci moo nga jafe yàlla dafañ bokk mbooloo si njaboot si Amadou Mountakha loolu sant yàlla la waaye ñi ngi waaj fii pour wàllu xew li bu ñu demee ba wàcc ca tool bu ñu ñëwee fekk dañu war a xewloo noppi bu fas yéene ko setal sellal ko di leen xaar bu ñëwee ñu ko war a saare la ko ñëpp xewlu sëñ bi yeewee ñu delluwaat ci yitte yi waaw tey moom togg nañ fi togg ci daara cosaan togg nañ fi ay mbaxali saalum togg nañ fi ay ceebu yàpp waaw lépp am na ñoo xam tamit taal bi indi addiya tamit esseegul am na ñoo xam dañu togg di indi waaye esseegul waaw yëpp mi ngi fi waaw liñ taal fi mën na fan mën naa juróom jàpp ñeent fukki mën a ñun rek liñ togg ñun de waañ bi waaw loolu lim bi toll du lii rek lay doon dafa am tamit ñu togg dañu indi tamit boole fii ñu tibbaate ko incha allah mboolem dañuy lekk ba mu des ñu dox doo ngay dëkk bi waaw soobee yàlla kontaan naa liggéey bi rëy na lool gis na pëste beeg taxawaay bi kon ñun ñëpp nan maase diglu Serigne Mame Mor mu Cheikh Mamadou Mountakha mu yooxeel kàddu yu jóge ci ku tedd ki Serigne bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki taalibe yi fi teew ak bokki julit yi fi teew ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg ci wér mi ngi leen di jottali ab nuyoom
nuyoo boo xam ne mi ngi jaar ci sëriñ Mamor mu sëñ Muntaxa mi toog ak rakkam ji toog ci wetam di sëriñ Bàcc mu Cheikh Moustapha Cheikh Abdoul Bachir ak seen njabootu bopp gi di seen bokki taalibe sëriñ Xaadim Cerno ak sëriñ Xaadim sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Abdoul Hakim moom sëriñ Basiru moom sëriñ Basiru Tiib di jottali rek kaddu yu gàtt kaddu yoo xam ne yàgg naa am la tax mu yàggata amit jëf ji nga xam ne jëf nañu ko moo tax kaddu yooyu yàgg naa jib jóge ci kilifay sëriñ bi ci ña ko jiitu ba ci moom tey muy sëriñ Basiru di jëwriñu sëriñ Touba kon ñu am tawfeex ju rëy bu nu Cheikh Mamadou Bachir liggéeyloo sëriñ Touba liggéeyloon te muy jëmm joo xam ne kum fi fekkeel jamono liggéeyal na la ba am sa ngërëm ci loo xam ne njureel mayu ko ko lenn mayu ko ko pas-pasam yitteem bëgg sëriñ Touba te doyloo ko loolu rek moo ko may kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ni am nan tawfeexi bokk ci njabootam ànd ak moom as ndiir tey ñaan yàlla mu gën a yàgg mu liggéey loonu liggéey bi te liggéey bi di liggéey Serigne Touba firnde ji mooy ay njaboot a fi daje yoo xam ne ay ndaw lan seeni wayjur doyloo Serigne Touba wóolu ko ci seen lépp jébbal ko Serigne bi Serigne bi indiwaat leen ci barab bi muy barab boo xam ne dara indiwu leen fi ngërëmal yàlla rek ak ngërëmal Serigne Touba moo leen fi ba leneen bawu leen fi ñu liggéey ko liggéey bu rafet ñu am tawfeex njaboot yi àndoon ak ñoom di seen mbokki daara yàlla def ñu liggéey fi ba seenub liggéey mat ñu dellu si di wanewaat seenug cant seen digganteeg seen borom te seen wayjur yu baax ya la leen tànnaloon sëriñ bi ñu am tawfeex yi xam ni liggéeyu sëriñ bi rek mooy li fi ne leneen néew fi ñu fekk fi nag ay jëwriñ yoo xam ni jëwriñ yu mat ay jëwriñ wax naa ko léegi muy Cheikh Moustapha mi ak i rakkam ak njabootu Serigne Touba gi fi teew yëpp àndoon ak Serigne bi ba ci ñoom ñii tey ñu ànd ak Serigne bi ñu ànd ak ñoom di ci fas yéene ànd boobu ñuy ñaan sunu borom ci barkeb Cheikhul Khadim mu gën a yàgg gën a rafet gën a jub gën a wér ca lépp di Serigne bi di ñaan Serigne bi yàgg noo liggéeyloo ndax lii moom xel dajul sax di xalaat tolluwaay bi sant rek di sant bu baax gën a góorgóorlu fas yéene fu mu geesoo gis nu ci anam gi nga xam ne noonu la ko taamoo bëgge ko ni sant nañ bu baax a baax am nañ xel mu dal am añ yaakaar ju dëgër ak njortu lu rafet a rafet kon amati ngeen jaajëf jaajëf joo xam ni ki war a jaajëfele ca am jaajëf moo leen jaajëfal kon jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jaajëf jooji yàlla na taxoog yéen ànd ak yéen muy yërmande di sutura di ndimbal te lépp di sëriñ bi fii ak fanu jëm jërë ngeen jëf ngeen baal ñu àq
tubaarkàlla yëg-yëgub doomu aadama mooy soppiku ngeen baal ñu àq baal nañ ñëpp àq suñ xel dal na bu baax a baax sëriñ Bàcc jërë ngeen jëf taxawaay bi rafet na na ma leen ko waxee woon daaw rek moom mii sëriñ Bàcc doy na sëkk ci lépp sëriñ Basiru mu teewal leen fi njaboot gii di sunuy doom noonu rek lan mel lan doxeek nun doxe kook sëriñ bi kenn ci yéen ñii doy na ci lu mel nii ndax lépp lenn la yitte ji jenn la bëgg gi genn la jublu gi genn la lépp rafet na jërë ngeen jëf yàlla na suñu borom faj aajo yi yàlla nañ dolli ndimbal yi dolli sutura si ca yamale ñu ci sëriñ bi nag cañ dund sëriñ bi ban mën a dund sëriñ bi ba mën a liggéeyal sëriñ bi jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal ca ku ne fas la nga bëgg ca ngeen fas ci sëñ Muntaxa yàgg fi ca wér nag sëriñ bi ñuy sant almouridiya teew nan CFM teew na fi académie mi nan teew nañu jokkale teew na fi amiin soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane